wàccal maa ngi sa buntu kër andi naa la caga bu tooy xepp nag. caga bi de lim yor yow attanoo ko. rëy nag bëgguma loo xadde. non kii dafa rëy le yaa. yokku si 5000 nga tëddee ma lu neex. caga bu ndaw 2000 kese lay laal. tontu ñaata nga may jox laa tëdd ak man loolu laa. pour ma dëbb la nii lu neex 10 000 francs laa lay laal. laaluma 10 000 te du ma tëddee 10 000. yow tey ngaa réglé yow sa jëkkër nga xam ne 3000 francs sa mënu la ko may kii di la may 10 000 francs pour nga tëdd sa ndong yuy jeex. neexal nag sax. dafa mel ne booy bi dafa xadde te man du ma laal lu xat. waaye yow Fall doo ma bàyyi. xale bi bu xatoon dina fokk benn daal laa lay régleel nga dem yaatalal ma ko ba mu yaatu. yow dinaa la dëbbal lu neex mais xoolal 10 000 francs laa koy laalal dégg nga. dëbbal ma ko ba mu bokk ndax jëkkëram mënoo ko dara yow. dama bëgg sama vidéo bi ñu partager ko ba loi Sénégal yi jot ko. ci ngeen femme boobu noonu di jaay bulet te muy jaay diw dañ ko arrêté cause lan lu muy jaay baaxul day yàq lii di santé par rapport ak ci peuple bi et tout ñii normalement la loi daf leen war a arrêté jàpp leen parce que ñu ngi def détournement de jeunesse parce que TikTok dafa nekk plateforme boo xam ne ñëpp a koy gis mag xale ndaw. Sénégal dafa war a dépasser lii Sénégal dafa war a romb fii nit ki nag booy jouer terewuñu la nga jouer mais booy jouer lu baax parce que am na ay nit yu lay seetaan ay xale mag ndaw lépp bu ñu toogee rek seetaan leen dafay yomb léegi tey kii da koy def keneen ak keneen tamit da koy def mais tey bu ñu leen arrêté jàpp leen ñu gis kat arrêté nañ la diw à cause de lan théâtre série bu muy joxe billaahi képp ku ko bëgg a def dootoo ko defaat Sénégal dafa war a dépasser lii wax lu bon warul tax maanaam lu bon warul tax ñu ne lu bon moo war a doxal Sénégal waruñoo ne Sénégal tant que defoo lu bon rek warul Sénégal pourquoi pas mu am référence boo xam ne dañ naan lu baax moo tax Sénégal avancé lu baax lañ def moo tax Sénégal avancé mais léegi réew mi tant que defoo lu bon du avancé loolu dañ ko war a dépasser ñii dañ leen war a arrêté jàpp leen. parce que tubaab biy joué film danaan au moins de temps maanaam nit ki buy joué benn acte bu dépassant surtout mu publier ko ci plateforme TikTok dafa mel ni sous forme de menace bu mu teg ci population jeunesse surtout nag ndawu Sénégal yi kon ñii nii lu ñuy def nii di wax ay paroles vulgaires tax ba mu njëkk théâtre boo ko doon joué boo àggee ci saaga dañ ko doon coupé mais léegi bu ñu demee bay wax des paroles dépassantes paroles yi salté jëmale ko ci plateforme TikTok ndaw yëpp di ko gis mag ndaw kilifa képp ku ko gis du yoon ñii dañ leen war a téye arrêté leen wala gars ñu signaler seen compte ba seen vidéo yi voilà parce que ñii mi ngi bëgg a ëpp loxo quoi lii il faut que mu jeex yii nii dañoo war a dépasser réew mi dañoo war a dépasser leben bi parce que réew mi ci la maam borom Touba am nit ñu baax yëpp fi lañu dëkk tey ñooñu buñ leen yeewaatoon ne sunu ndaw yi lii la ñuy wax surtout ay jigéen billaahi dinañ ne noo neexul réew mi lañ fi bàyyi woon kon jigéen ñii surtout jigéen yéen lii def leen war a ruslu bu ñu waxee ngeen solo ko yëre personnage ay théâtre la rek nit ki pourquoi pas mënoo jouer lu baax nit ki war nga mun jouer lu baax dafa révéler ay révélation yu bien ba ku la si gis naw la ci mais ay jigéen yéenay wax ay kàddu yi salte kàddu yi ñaaw ndax lan buzz vue jaru ko bul yàq sa réputation ndax lan nit ki am na benn waykat bu naan bul defetu lu xaraam te amoo ci alal lii ban sas la ñii billaahi dañ leen war a téye te dinaa def la tout ba yéen ñu arrêté leen wala soit ngeen bàyyi seen li ngeen def. déjà parce que imaginez-vous bu TikTok xamoon ñii ban langage dañuy wax cadre de voilà actualité coupé nañ seen vidéo bi ba pare sanctionné seen vidéo bi ou soit sax mën nañ bloqué seen compte comme bu ñu demee ba TikTok xam loolu di parce que loolu détournement la de si jeunesse ñun war nañ dépasser loolu ñun war nañ ñii ñu sanctionné leen. ñii dañ leen war a jàpp